Les sponsors de Sen Petit Gallé All Stars saison 2. TCL par Homo Group. En plus, elle est très légère. Sénégal Découverte Touristique. Master Office. Cahier Distingo. Papier A4 80 grammes Distingo. Le Grand Café. Meoulalia. Jus Jana. École de formation Iman. Dougalfi.com. CG Kayor Graph Pub. Sénégindia, Institut de formation Kaif. Avec la collaboration de Lamine Diaz le couturier by Création, Kinenour Design, Mao Style by Bino, Eke Style, Class Mode by Djeba, Complexe Sophia, Dibor Création, Cherdal, Miss Aisha Dance Studio. Eben Prod. Avec le soutien de la Direction des Arts, Ministère de la Culture. Vous offre Sen Petit Gallé All Stars saison 2. jàpp sama doom di door ma taxaw di la xool sa yaram de daw nga bàyyi ko fi laa dëkk fi laa juddoo di wéy sama maam tekki dara gën a wóor ni yeewu leen
lu waay di def di ca torox keneen te dina ca biri Yàlla ni men nangul leen dogal wax lu la wóoru léegi neen la saka mbel doon yéemiro yaay moom rek ituni saka ba dogu den kangeyo awari bare di kalis bidonya la ta nyewe saka mbel doon yéemiro yaay moom rek saka ba dogu den kangeyo awari bare di kalis bidonya la ta nyewe alili only yeno yaay moom rek hadiba dogu den kange awari bare di kalis bidonya la ta nyewe saka mbel doon yéemiro yaay moom rek saka ba dogu den kangeyo awari bare di kalis bidonya la ta nyewe. La proximité avec le public reste une priorité pour nous. Ainsi, Master Office Déco a aménagé un nouveau showroom Amour, Médina Route de Dakar. lépp lu am Dakar mi ngi foofu ñu ngi leen di xaar foofu ak ay xéwal yu am solo wala ngeen woote si téléphone yi 33 957 44 56 wala 77 746 86 75. Master Office, absolument tout pour votre bureau et maison. Telephone bari no way te say only. Money telephone bari no way te say only. Depuis 40 ans te say ya file. Telephone bi rafet na te ànd garantie. Caméra kat capture bi photo yi leer na. Yow dawal jëndi ko. Money telephone bari no way te say only. Jarna ko yu dawal jëndi gaaw. Découvrez toute la gamme de téléphones TCL sur www.oumoexpress.com, un service de Oumo Group. Démocratisé. Sénégal Découverte Touristique SDT est une agence de voyage agréée IATA depuis 2000. SDT fait partie des structures de référence dans le paysage touristique du Sénégal. Avec une équipe dynamique, SDT vous propose les meilleures offres pour vos réservations de billets d'avion sur tous les axes. Avec toutes les compagnies aériennes, SDT vous propose des circuits adaptés, mais aussi des voyages sur mesure en collaboration avec toutes les structures hôtelières du Sénégal. SDT vous organise vos transferts et séjours dans les meilleurs sites d'hébergement. Pour vos déplacements à l'intérieur du pays et vos transferts, SDT met à votre disposition un parc automobile garni avec des véhicules confort. Vous avez une manifestation en vue, SDT se charge de vous l'organiser et d'en faire un succès. SDT,
Sénégal Découverte Touristique, c'est aussi l'organisation de colonies de vacances, pèlerinage à la Mecque, pèlerinage au Maroc, l'organisation de voyages aux îles Canaries et Dubaï. Siège 8 rue Galandou Diouf, angle Saint-Michel. Sénégal Découverte Touristique, l'expérience et l'expertise pour vous servir. Papa, Oui, cœur. voici la liste de mes fournitures. S'il te plaît, papa, ne m'achète plus les mêmes cahiers de l'année dernière. Ah non, ça t'inquiète. Mais cher na ta bonne. Torop sax. Mais où est-ce qu'on peut trouver des cahiers de bonne qualité dans ce pays? Yo daal papa nii rek. Tu l'as? Yo doo seetaan télé. Tu n'es pas au courant que Manufacture Sénégalaise de Papier est de retour. Ah bon? Yeah, avec sa marque phare, Distingo. Distingo? Ah, Distingo, je me rappelle. Ah, je me rappelle. Salam alaikum. Grand ngay kay. Distingo, please. On a deux façons nag. Am na bu am couverture plastique, am bu am couverture normale. Pour Distingo rek, boo ma ci jox ma jël. La MSP, Manufacture Sénégalaise de Papier, propriétaire de la marque Distingo, qui est de retour sur le marché dès cette rentrée 2019. C'est des cahiers disponibles en format PVC et format couché. Distingo se distingue par sa qualité. Le grand café, manduma leen monsieur café, am na restaurant foofu laay añee, ndax li ma bëgg foofu laa koy amee, ñëw leen reçu c'est la classe. Le grand café, pour les enfants y a des glaces. Le grand café, seen service bi dafa gaaw de, bala ngay commander sax mu pare, H24 dañuy job. li ma gën a neex si grand café dafa set dangay commandé ñu pare ko ci ring et trèf service livraison bi am na gaaw na rakin chat buffet chaque vendredi hôtel gaaw dafay touch seen dibi dafay saf am nañ tamit dibi saf. Gubi moo ñu saaf di la jox cawarte meew Laliya dafay may doole mbégte kër gi la mbégte kër gi la mbégte kër gi la Laliya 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 Un produit Kosidi. tey la kër yi ji neex Jijana ñëw na mag ak ndaw góor ak jigéen ñëpp di ko xëccoo laaj leen ma lu ko waral zéro sucre ki bëggul suukar ak ki diabète seen boisson ñëw na mooy Jijana lépp lu jëm ci wàllu événement grande famille yi mën nañ ci yëg seen bopp benn litre nga teg ko yëngal ko ba mu mat 9 litres goût bi gën a neex amul suukar waaye bul fàtte ni am na ay bouteilles yoo xam ni pare na naan rek a ci des Jijana am na orange am na ananas am na pêche am na cocktail am na mangue am na mojito waaye yéen janaa mi lu mu nar te ma ni yëkkati ñàkk la wala sax ma ni rombati réccu la boo ko bëggee am adresse HLM Grand Yoff derrière lycée Hyacinthe Thiandoum wala nga woo ñu ci 77 436 68 06 wala 76 266 11 22 jus jana mooy jus bi gën a neex te amul dara ci suukar ñun moom la ñuy naan ba tàqamti ko naan You are beautiful.
Fondé en 2003 pour renforcer les compétences des femmes et améliorer significativement leur insertion professionnelle, le Centre d'appui à l'initiative féminine, KEF, est une structure de formation qui offre 2 filières de formation, la couture-confection, l'hôtellerie et la restauration. Le KEF délivre des certificats reconnus par l'État et vous prépare aussi aux examens du DQP, du BT, du CAP et du BEP. Le KEF, c'est 15 ans d'expérience, une douzaine de nationalités représentées, des partenaires internationaux et une infrastructure de qualité. L'apprentissage au KEF, c'est découvrir les pratiques professionnelles grâce aux stages en entreprise intégrés à la formation. C'est apprendre un métier, développer des compétences, créer des liens et prendre des initiatives pour se projeter dans un monde en mouvement. Inscrivez-vous, nous sommes situés à Sacré-Cœur 2, Villa 86 13A, 33 825 13 50. KEF, réalisez votre potentiel. Les sponsors de Sen Petit Galley All Stars saison 2. TCL par Homo Group, Sénégal Découverte Touristique. Master Office, Cahier Distingo. Papier A4 80 grammes Distingo. Le Grand Café. Meoulalia. Jus Jana. École de formation Iman. Dougalfi.com. Sénéginja, Institut de formation Kaif. Avec la collaboration de Lamine Diassé le couturier by Création, Kinenour Design, Mao Style by Binou, Eke Style, Class Mode by Djeba, Complexe Sophia, Dibor Création, Cherdal, Miss Aisha Dance Studio, Eben Prod. Avec le soutien de la Direction des Arts, Ministère de la Culture, vous ont offert Sen Petit Galley All Stars saison 2.